Sénégal empire du mensonge maanaam tey jii dañuy waxtaanee ay kàcc ak ñàkk wax dëgg gi nekkee fii ci réew di Sénégal depuis quelque temps te loolu lépp politique lal ko bëgg a faagaagal ay nit lal ko loolu nag yàgg na ci politique ak réew mi ni muy doxee mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr gis ngeen fu mujj tey li ma doon wax naan montagne glace la. lu naaj wi gën a tàng mi gën di saay ay kàcc rek mais bari na ci loo xam dañ ko sos pourtant yëngal nañ fi justice ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan ay nit feebar nañ ci tëj nañ ci ay nit kaso ba tey jii mënuñu ñu wax li mooy dëgg gi te bu leeroon ni Ousmane Sonko la nga koy tuumaal dëgg la wala am nañ ci ay preuve heure bii du ko fekk ci mbedd mi muy concert de casserole wala muy wax waxi politique bañ jugee ci loolu ak tey jii biri 94 milliards yi gis ngeen fu mu mujj cooli li ci ëpp ay kàcc la woon rek waaye fa dëgg féete ñëpp xam nañ ko loolu nag doon loo xam ne lu doy waar la lu tax ñu koy wax mooy coowal rebelle yi weesu ñu ne Ousmane xaw ma nañ Diatta génn na rebelle la Casamance la da doon ñëw ci 8 juin ca manifestation ba procureur wax ba noppi yayul kenn mel na ab élève yi maanaam ñu bindal ko dara mokkalu ko moo tax wax jooju ñi ngi commencé di ko teg ci suuf parce que xam na ni mun ñu ci yay kenn utiliser nañ seen i journaux seen i yéenekaay ñu wax ci mais mun ñu yay kenn doom envie sax di nettali seen wax temps yi ñuy wax ay mbiri xaw ma lan ab terroriste bi ñu ne non réseau Sénélec ligne bi lañ doon dagg buñ ko defoon ab attentat la ay bombe piégée jëmee ci président Macky Sall jëmee ko ci terre bi jëmee ko ci diw jëmee ko ci ministres yi ci ay député ceci ou cela ñu ne loolu lépp ka ko commandité ma nga ci réewum France ñun gëmuñu ci dara parce que France xeex gi ni xeex terrorisme maanaam engagement bi ñu ci am ci àddina amul réew mu ko ci am ab terroriste dina nekk ca France français yi bàyyi ko mu yëngal Sénégal kooku bu doon terroriste xanaa France ñoo koy njëkk a jàpp ñoom teel ko seen bopp parce que boo gisee sax ki ñuy tudd bëgguma tudd turam dama koy bañ a tooñ parce que mënuñu gëm luñ ko jiiñ parce que yi fi jaar moo tax li ci mel ne mbiri Assane Diouf lañ ko jiiñ terroriste États-Unis yanu ko indi Sénégal terroriste boobu jamonoy mooy politique mooy doxi soxlaam mooy dem fu ne Guy Marius Sagna mi sax jiiñ nañ ko fi terroriste te ba léegi tey ji mi ngi doxi ay soxlaam Imam Alioune Ndao ak ñeneen ak étudiant bi sant Kébé ba tey jii mënuñu indi benn firnde ci lool boo xoolee sax peine yi leen tëj ab terroriste ak loi bi nu mu diisee pour des raisons politiques gi da ngay xool opposants yi ñu jàpp di Déthié Fall di Mame Diarra Fam di Guy Marius Sagna di Ahmed Aïdara pour man atte bi leen ñàkk atte ak li mu yéex mooy boo leen di atte loo leen di atte nit ku taxaw ci permanence am nit ku taxaw ca villu Guédiawaye doon maire ba Guy Marius Sagna ma doon seeti ay nitam Mame Diarra Fam ma seeti woon Barthélémy Dias Sénégal dafa am sens interdit ba ñu ne fii bu fi nit tegee tànkam bisu àjjuma kon léegi doxi àjjuma julli juma sax bàkkaar la Sénégal léegi xanaa parce que ay nit bëgg nañ fi julli juma ñu téye leen ko kii di Ousmane Sonko mi jiñ nañ ko fi salafiste jiñ nañ ko fi terroriste jiñ nañ ko fi rebelle maanaam jiñ nañ ko lépp ci àddina te ji ñi yëpp du benn firnde yenn saa yi sax ñu ne diw moom moo rey 14 personnes ya deewoon ca weeru mars mu mel ne diw moom dafa yoroon ay ngànnaay di dóor di tiire ana ña joxoon ordre ya lépp ci ay kàcc te kàcc yooyu da am ñu leen ci jàppale une certaine presse une presse manipulée neexut a wax ndaxte kenn du toog ci der di jëw yàpp mais journalistes yi bu politiciens yi dof-doflu li may faral di wax journalistes yi ñoo war a yeewu ñoom ñoo war a yee askan mais ñi leen war a yee bu leen dee nax wala ñu dugg ci tappale fa lañ jëm parce que des fois nga gis yenn yéenekaay yi da ngay rus des fois nga déglu yenn nit yi da ngay rus il faut se dire la vérité man d'habitude je ne tire pas sur la presse mais li xew dernièrement loolu kenn mënu ci enlité war nañ ko wax koo ci wax mun a école bi laa jàngee fii laa jógee jàng rek doyul mais jikko aussi muy nit yonent bi sax bu nga koy tànn ci jikko lañ ko tànnee bàyyi fen moo gën di julli bés bu ne am na ñu ko doon wax parce que ni fen grave bu ne fen day yëngal aras tey jii bari na ci réew yi yëngatu ci àddina fen ay nit ñoo jël ay montagne fen dajale ko moo tax tey jii suñu chronique ñu dellu siwaat ci sos yi di ko dugal ci bopp nit ñi parce que ñi koy wax amatuñu argument des fois da ngay gis ci plateau télévision yi des gens yoo xam ne mais di jël ay kaddu yoo xam ne di ko teg mais da nga naan ñii xanaa ñoom danoo nekk ci réew mu dul Sénégal quoi te lépp fu ñu ko teg fu seen bakkan lépp fa lañ ko teg parce que bëgg dara te ñi ko ci def ñi ëpp ay transhumants lan ñoo xam ne tey jii ba Macky di faluñu ko gëmuñu woon Macky ci opposition bi la nekkoon dem bëgg dara parce que xam na ni nguur gee ngi jeex ñu bëgg a foraatu dara des fois nga dégg ab kilifa taxaw di wax yor ndombal tànk yi bari ci réew mi wala mu jëf da ngay foog ni yàllaa ko yónni fekk la muy wax dara du ci dëgg di teg ay charge ci kaw nit di sosal ay nit lu ne mu teg leen ko te boo jëloon kaamil ni ko dóoral mu du dóor te seen fen sax egg na ci boo tegoon kaamil ñu dóor ci ndax ñame yàlla parce que danoo yaakaar dundee ñi di manipuler loi yi naan liste suppléant kese mën na dem loolu mais loolu kenn mënu ko layal wala nga ne liste titulaire kese mën na dem kenn mënu ko layal ay fen mënut a weesu ñu ne liste yi dem ci élection yi yëpp yooyu la liste dañuy am photo ñu ne am na ci benn liste boo xam ne warta am photo mais loolu kenn mënu ko layal des fois nga gis fi ku la wax ni man mandat wu 5 ans laa waroon def jékki-jékki ne juróom-ñaari at laay def loolu nu mu tudd kenn jékki-jékki na la man 2 mandats laa waroon def jékki-jékki na la mën na am 3e mandat loolu lu mu tudd
mais dafa dem ba sax sunu bérébu liggéeyukaay yeeg yëpp ku bëgg am promotion sax da ngay doon fenkatu kilifa gi. loolu tax tey ma inspiré wu ci benn téere bu ma gisoon benn kilifa bind ko le Sénégal empire du mensonge. te leen faral di wax naan dëgg bu réeree ci penc ñi koy wër suba ba ngoon mënuñu kaa gis dafa fekk ni dafa dal ci ab kilifa rek te kenn ñemewu kaa wax. jaa ngeen jëf.